dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. dal leen ak jàmm yéen a ngi ci biir tas info xabaar yi urgent kii Cheikh Bara Ndiaye mel na ni ba léegi nii lii di ab santé ma ngi gën di gàll goose maanaam ma ngi gën di lompañ ndaxte ñenn ci membre famille bi dama nañ seeti ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye waaye daal lañ ca gis moo di ni ba léegi nii moom tawatam day mel ni siqiwul tànki ginnaaw tànki kanam la mel ni la gën a seqi ndax moom Cheikh Bara Ndiaye tawat ji jot na ko ba bu mu daan juk ni ko kële di Masamba daal di xew na ci ni dañ koy may loxo sax ngir mu juk la ca tegu moo di ni benn te ci ay tànkam da ci da doon métti boobu ba léegi mu jëne nag ba léegi nii fi ne ni bu koy dox sax du ko mën a dox da koy diri loolu nekkat beneen mbir ci moom mu di kii di Cheikh Bara Ndiaye nekk loo xam te ne lu métti métti la ndaxte lépp lu mën a wax moom Cheikh Bara xam na ni yàgg naa bégal ni yàgg naa yee nit ñi ci fële ca télévision bee di Walfadjri nekk beneen mbir boo xam te ne ñoom saa njóogu ak kii di soin bu jóoba dema nan seeti ko ñoom ñëpp nag ñi nga doon naan dinañ organiser wu ngir xool noo xam te ne dinañ jàppale ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye ngir mu mën a génn ca fi nga xam te ne fa la nekk mu di ca prison ba ci fàttali moom mu di Cheikh Bara Ndiaye kii di soxnaam daal dinay am doom waaye moom ba léegi ni moom Cheikh Bara day mel ni génnagul ci mandat dépôt bi nga xam te ne defal nañ ko te ba léegi ni ma nga fële ci pavillon spécial ngir ñu saytul ko li nga xam te ne moo di lu jëm ci wàllum wér-gu-yaramam ñu ngi koy ñaanal moom Cheikh Bara mu wér ak jàmm ci tawat jooju nga xam te ne jot na ko jërë ngeen jëf wéy leen di abonné ci seen YouTube Tas Info